bismillahi irrahmani irrahim yéen mbokki taalibe yi yéen mbokki jullit yi yëpp maa ngi leen di nuyu ci turu sëñ Muhammadunil Muntaqa ayyadahu llah wa nasar wa xafidahu wa satar wa rahima salafahu wa gafar wa liman amana wa aslama wa lam yastakbir di leen jottali ci ndigalam kàddu yi di kàddu yi ndokkeel ak sant ak ñaan ak soññee mi ngi ndokkeel al ummatal islaamiya gépp di ñaanal ñi ci ne ci aw tiis yàlla teggi leen ko ak fu ñu man di ne rawatina nag suñ bokk ya ca Palestine ci weeru ngëneel bii di weeru mbaax di weeru ragal yàlla di weeru yërmananteeg dimbalante te ren mu tolloog aama alfin wa arbaimiatin wa xamsatin wa arbain atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom gannaaw gàddaay gi ci gàttal 1445 muy weer woo xam ne bokk na ci njariñi war ko musal la ci ñaari gàcce yi ak ñaari sawara yi gàcce gu àddinaak gu àllaaxira ak sawara wu àddinaak wu àllaaxira ni ko sëriñ bi waxe nafu siyaami shahri fi daarayni yakfikumul aarayni wannaarayni kon maa ngi ndokkeel yépp ci turu sëriñ bi ci teru teg weer wi di ko jottulil cant mbokki taalibe yi rawatina kilifa yi ci pastéef yu dëggu yi ak taxawaay yu rafet yi di ñaanal ñépp yokk ak mucc ak ngërëm di soññee it ngir nu gën a bàyyi xel weer wii yeesal ci pastéef yi yokk ci jëf yu baax yi waxuma wàññi ci waaye teet ci jëfi safaan yi di fàttali li sëriñ bu mag bi waxoon ne koor nekkul bàyyi lekk ak naan rekk cër yépp koy maase def fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi te loolu dafa mel ne daa nettali rekk hadiis bay wax ne ku bàyyiwul waxi neen ak di ko jëf yàlla aajuwoowul mu bàyyi lekkam ak naanam ku dul moom it yàlla aajuwoowul daraam ndax lu waay yor rekk moo ko ko jox lim digle ki ko def lay jariñ ki ko deful mu wàññi ko lim tere ki ko bàyyi mooy mucc ki ko bàyyiwul lor moom daa sañe digle di digle rekk sañe tere di tere topp ko jëriñu ko dara mooy ko wàññiwu ko dara aajuwoowul ak lekkam ak naanam mooy rekk mook ku wóorul la yamale du ko ci bindal tiyaaba man lam yadaa qawla zuuri wal amala bih fa laysa lillahi xaajatun an yadaa taamahu wa sharaaba julli yéeg asaka yéeg aj yéeg yépp noonu kem ni mu ko waxee ci tabaski yi ñuy def lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum lu waay di def ci yii yépp naan ak ragal yàlla rek nu bañee fàtte it ne koor am na ñaari farata jenn ji mooy yéene woor ko ci guddi gu jëkk gi bala moo jeex te mooy fajar jot wenn yoon weer wi yépp nga boole ndoo yéene lépp benn yoon dana doy ak doonte ne sopp nañ di ko yeesal guddi gune gu ñaareel gi ba ba muy jeex ñaareelu farata ji mooy ki woor tëye boppam ci lépp lu yàq koor naan lekk jaxasoo ak yuñ mën a yéegal ci yooyu li tàmbalee fajar xarxaju fajar ba jot bi so lan moo di so nag wuute am na ci am na ñu ne mooy suquutu xursi shamsi taxtal ufuq maanaam nga nekk foo xam ne dara làqu la janoog jant bi di ko gis fa sa bët yam mu mel ne luy dugg ci biir suuf ba jeex tàkk
wala bu dee géej mu mel ne luy dugg ci biir géej gi. ñu ne bu loolu amee fa mu amee rek fa la bëccëg jeexe laylu ñëw na te alxuraan summa atimu siyaama ila layli la wax. fii daay man mooy tolloog waxtu wi waa dëkk bi di dolli 4 minutes soog a dog. am ñu jàpp ne loolu rek doyul laylu ñëw xañ na jege naa ñëw rek waaye ñëwagul ndax mooy safaanu bëccëg te bëccëg mooy diirub jant bi ne fi akuk leeram. njëlbeen gi ak leeram di ko fi jiitu mujj ak leeram di ko fi mujj kon jëmm ji dem te leer gi wàññikuwul ba jeex tàkk du tax ñu mën a wax ne guddi ñëw na. faaw la lëndëm am lu néew néew gannaaw suquutul xurus gannaaw bu jant bi duggee ci suuf si walla ci ndox mi lii wax kukk nu soog di mën a wax ne guddi agsi na. am na ñu gisee noonu. mukallaf nag sañ naa seet li ko doy dal xelam ci diineem mu ne ca loolu ku ne sañ na ko. koor am na it ñetti sunna. dog gannaaw boo xamee ne jant bi sona yaa xam nag yow loo jàppee jant bi so ak yeex a xëdd tem jëkk fajar ak bàyyi lu amul njariñ ci wax ak ci jëf lum ci manti doon nekk rek luy indi tuyaaba nekki jàng alxuraan taxaw guddi. hadiis ba nee na ku ko def ngir rek gëm njéggal giñ ci dige jàpp ne yàlla dana ko ci defal te bañ caa jublu ñu gis ko ci loolu bañ caa jublu ñu dégg ko ci loolu dees na ko jéggal la jiitu ci bàkkaar. bàkkaar yu ndaw yi nag moo tax ñuy wax. bàkkaar yu mag yi moom tuub rek moo koy far. tuub it day ànd ak yéena bañ caa dellu waaye tuubandi ba koor gi jàll rek du tuub du tax a far bàkkaar bu mag. ak doonte ne wormaal koor gi la te loolu lu baax la. yàlla na yàlla dimbale ban màng ko cenam gën a mate gën nee rafete ten fekk ko at yu bari tem dolli jàmm ak ndimbal suñ kilifa gi sëñ Muntaxa gën ko fee yàggal te mottali mbooleem sumb yi. maa ngi yalwaa nit ci béréb bu tedd bii bu yaakaaru bii ku fi ne ak ku sama kàddu yegg ci moom ku manti doon muy ñaanal suñ mbokki jullit ya ca Palestine ak doonte ne lu war la ndax lu leen jullit mën a dimbalee rek war na koo def te ñaan benn jullit telewu ko. yàlla xam nag ña ca yelloo nangul ak ñam cay nangul ak ñam dul nangul te yéex a gis natiijam ñaan li juddoo ci ñaan tekkiwul ne daa amul njariñ walla yàlla da ko dul nangu. lii laa ne war naa ko ci dolli di jéggalu njuum te lu ci man di am waqad jàlla man la yashu. duma fàttee ndokkeel nag sama mbokki daara yépp ci bisub sëriñ Suhaybu bii nu jëm di ko ci fàttaliku ak a ñaanal yal na ko yàlla fayal ñépp. mais naa wax ne bu amoon ñenn ñoo xam ne seeni jëf ak seenu mbaax may na leen bu jar kenn di leen ñaanal danaa mën a wax ne ca la bokk ndax léppam mi ngi ci diggante koor ak alxuraan. mi ngi gane àddina ci koor gannaaw ba alxuraan wàccee ci koor dundam gépp mu jeexal ko ci jàng alxuraan ak jàngale ko génn àddina ci koor. yal na ko yàlla gërëm te fayal ko ñi jaare ci loxoom ñépp ngën ji pay tem sàmmal nu ak njabootam defal nu ci lam ca bëggoon. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi